asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di ziar dama fi joxe woon benn suggestion wax ni la priorité des priorités pour le gouvernement mooy ressusciter le transport ferroviaire donc tey jii maa ngi nii Genève di leen jox benn aperçu ci li ma doon wax parce que li ma waxoon mooy bu ñu ressusciter les chemins le transport ferroviaire dañuy fexe ba gaar yi nekk ay centre commerciaux en même temps nga xamante ni gaar yooyu mooy mujjee nekk le poumon de la ville. c'est nii train yaa ngi nii taxaw donc ci kaw donc bu ñu wàcc di ngeen gis nii di ngeen gis fi boutique yi nekk gis fi restaurant yi nekk gis ni y a un trafic fou, y a un monde fou et pourtant c'est un dimanche pour vous dire donc ay affaire u dimanche ak samedi ñun pays sous-développé ñun ñoo ko tal mais fii pratiquement tous les jours sont des jours ouvrables ñi nga xamante ni dañoo nekk seen commerce ñoom amuñu pratiquement dimanche xanaa seen horaire yi rek la ñuy wàññi donc les boutiques sont là mu ngi noonu y a la possibilité de faire de la publicité noonu enseigne yaa ngi nii voilà donc boo ñëwee ci gaar yi dafa nekk donc beneen boutique mu ngi nii pour affaire u njaayeen yi donc boo wàccee ci suuf y a d'autres boutiques nga gis ni voilà gaar bi ëpp lay nekk gaar bi mooy nekk le poumon de la ville donc boo dekkilee chemin de fer defar ay gaar yu mel ni yoo xamante ni mooy nekk point de chute ñëpp donc di nga gis ni voilà di nga gis ni da ngay dekkil activité ville bi parce que tu crées des emplois tu crées des opportunités d'affaires bu boobaa maanaam ville yi dañuy gën a dund kenn dootul soxlawoo ñëpp ñu dëkk ci Dakar te loolu ça va permettre au gouvernement de lutter contre l'exode rural beneen bi mooy ñi dëkkoon à l'intérieur du pays obligé doon ñëw Dakar pour dëkk fa dootuñu ko defati dañuy dëkk seeni dëkk di jël train bi di liggéey ci Dakar bu ko defee ñoom seen dëkk yi la ñuy tabax seeni kër seen salaire seen dëkk lañ koy consommer loolu participer tamit ci création de valeur ci dëkk bi ñu soqee ko juste pour vous dire que ni développement moom c'est un état d'esprit parce que charte des Nations Unies da doon wax ni c'est dans l'esprit des hommes que naît la guerre c'est dans l'esprit des hommes qu'il faut combattre la guerre donc par conséquent boo bëggee tabax dëkk c'est dans l'esprit des hommes que naît le sous-développement eh bien c'est dans l'esprit des hommes qu'il faut combattre le sous-développement donc l'idée mooy fexe ba changer mindset sénégalais yi ba ñu xam ni le nivellement vers le bas c'est à éviter le misérabilisme c'est à éviter fexe tirer sénégalais yi vers le haut te yaakaar naa ne gouvernement bi ci loolu lañ nekk ñi nga xamante ni nag dañoo yaakaar ni ils sont importants te ils ne sont importants que le vendredi au niveau des plateaux télé te ils ne savent pas qu'ils sont du mauvais côté de l'histoire ñoom nañu xam ni maanaam réew mi dépassé na ay coow yu saw kay wax yu ñàkk fayda réew mi fi mu toll mooy ay doomam ñi nga xamante ni ñoo gën a valeureux ñoo ëpp xam-xam ñoo ëpp dignité ñoo ëpp valeur réew mi ñooñu la soxla pour mën a tabax Sénégal bi nga xamante ni moom lañ soxla Sénégal bu mel ni ëllëg dans quelques années les pays développés Sénégal boo xamante ni day mel ni Genève gii ma nekk day mel ni en général les pays développés li koy defar nag mooy ku ci nekk xam ni da ngay teer sa intérêt personnel daal di privilégier l'intérêt général bu ko defee ñëpp mën cee gis seen bopp jërë ngeen def. donc juste boo génnee ci gare bi rek gaaru tramway yaa ngi nii taxaw ak bus yi donc ñoom ñoo lay yóbbu foo bëgg a jëm ci ville bi ba pare ni ñu defaree seen kii bi seen gare bi mooy
presque tous les chemins mènent vers la gare comme sëñ Cheikh Ahmed Mbacké Gaïndé Fatma bi muy tabax ñu mu loti si Touba dafa fexe ba yoon yëpp daal di jëm ci jumaa ji même modèle bi nag lañ jël ñoom fexe ba yoon yëpp ça mène vers la gare gis nga travaux yi baa ngi noonu di gaare nga xamante ni kenn du sonn tout est organisé gis nga taxi yi ñu ngi taxaw kenn nekkul di jaay ci mbedd yi ku nekk xam nga fi nga war a jaar li nga war a def léegi nag li muy waral mooy li koy waral mooy citoyenneté moo koy waral waaye peuple bu ñu yar moo mën a donc bu bëggee suñu dëkk yi mel nii ñaar la état bi def rôle am mooy organiser la vie sociétale waaye peuple bi tamit jouer partition mooy respecter les lois et règlements ku nekk yar sa bopp ku nekk jëf mbir ñuy def ko muy sa mbiru bopp nga xamante ne ku nekk jàpp ni affaire bi ci yow sa loxo la war a sottee bu ñu defee noonu Sénégal dina dépasser fii mu nekk dans quelques années maa ngi rêvé Sénégal mel ni Genève kii wala mu mel ni Suisse en général